Mais Yen, voilà une société qui mérite d'être boycottée sur tous ses produits. Baba Kangom, il faut l'arrêter très tôt. Limom, il faut président de la République xamné bu ko déclassifier bañu joxoko. Wallahi adina dana tuké. Nit ñi ils n'ont pas de quoi joindre les deux bouts. Sen soufa, sen lopin de terre ñuy bay. Ils n'ont même pas les moyens pour bay lu ñuy waxtané hein. Li ñuy bay dundalu leen. Nga bëgg leen ko xagn. Lan moy lolu? Hein? Soudoyer presse bi yépp ñepp nopi. Kenn waxu ci. Cette information là ci réseaux sociaux yi nga koy foré. Xol ñaar ñetti vidéo yo xamné ñi koy def ñi ngi joy. Ay borom kër yo xamné yaakaaruñu dara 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 ludul mbay mi ñuy bay. Nawet bi waji djubsi. Ñu ngi ci cioron. Fimné ni nawet bi sax ñu cioron wessuna. Est-ce que ñoñu ruut nañu seeni tol? Ngeen bëgg leena bayyi nonu ñu torox. Ngeen bëgg leena bayyi ñu xiif. Parce que fi presse bi ñi yëkëti seen xal bala ñu ko yëkëti dañ leena xal. Les gens ne se par éthique et déontologie di dem di def ay reportage ak ay documentaire. Suuf si ñun ñoko mom ñun ñëpp ay sénégalais lañu dëkk bi ñun ñoko mom ñoko bokk. Kenn momu ko bayyi morom ma hein ñu yëkëti lu toll nonu jox ko ben doomu adama 75000 hectares nga bëgg ko jël parce que yow né nga il faut nga ubbi 20 points de vente KFC bala 2024 té né nga da nga bëgg doon président Babacar Ngom day bës bu sénégalais yi dof dof lo ba mu am fit sax né candidat la ma xamné ñun mom wax dëgg yalla bo yabo ñu tuxu ko xamné yow sa posu bop jaral na la ay bakkan ni dé ak xif koko bo yoré nguur ko xamné yow doomu yow sa doomu président nga xamné mën nga ko jur ngay and ak mom di dawal ay moto squat sou parce que tu veux 75 hectares 75000 hectares koko bo nekké président lan ngay def koko bu ko Macky Sall néwon kay lembeulal ma day dem lembeulal ko soyons sérieux gis nga ce pays là il faut que certaines personnes arrêtent parce que dinañu jéxal nit ñi dinañu len ray ci musiba bo yoré milliards ay milliards di wagné di dem di wagné di dem di dem di nogotu ko xamné wuur na la ni musul am 1000 francs ba paré gor gui nek gor gu diñ 2 millions la ko jox ne ko kay ma jox la ñeegu gura 2 millions gor gui nako ba muy jar 2 millions musuma ko gis té nga dem koloban ñay yelwan ña nga xamné dañoo la fañ ak ña nga xamné dañoo gumba nga jox len ko ki won na la ni ci dignité am ak doylom né mom limuy liggéey rek la yaakar té musul am sax téméri juni yu bokk nday ak bay nga may ko 2 millions mu délo la ko waye señ bi li na siw na tassaro na ko adina sepp yeg na adina sepp yeg né Sénégal gi ñu né amna ño xamné bu fekkone fa nga teud man nañ la fa fekk rendi la fa ngir 100 francs té ay milliardaire lañu dinañu ko def ba dolo rayul ba dolo de ku ñak rayul ku ñak de fi nit 200 lay yor nga ñaan ko 100 francs mu may la ko nit témèr lay yor nga ñaan ko fukki dërëm mu may la ko nit ay yor milliard romb la ngay dé mu ne la ki mbaxane mi nga yor sax est ce do mako jox ma démalé ak mom comme lé nga dé li qui sont en train aujourd'hui de sucer le sang de tous les Sénégalais sans distinction. Et la couche la plus pauvre et la plus démunie de ce pays-là. Baykati mo len déssé dem djël soufass baykati Dakar mom djël ngeen lepp ba Dakar amatul fumu noyé fim nañ yi